Babacar bu ëllëgé bul bokku mukk ci ñi wax ni Cheikh Anta Diop defalu fi xalé yi dara bima noppé mune ma dédét bul noppi defna am defuma manako def nga mune bu ëllëgé loy wax manako lima gis ak lima dégg justement li nga gis ak li nga dégg lan lañ ci mëna japp né li Cheikh Anta moko bayil xalé ben li xamné warna soxol ñepp wa Sénégal en 1982 le 4 février 1982 ko bëgg vérifier vérifier vendredi la man mosuma tassa ci ante lu dul vendredi mune ma Babacar est ce que xam nga ne Ablaye Wade dina nek président de la république man ko gor gui mais lolu nan lay démé ndax ki kilifa yi ci réew mi bëgguñu ko nan lay nek président mune laaj ma rek du man ma tambalé ñi koy fal ñi xalé judd 1970 ba 76 bu ñuy am 18 ans Ablaye Wade dal di nek président de la république mune ma donc fi ñu tollu 82 la d'ici 30 ans dina ko nek be ñu remplacer ko ci 30 ans yi te yow di nga ko fekke boba ma nga and ak Khaoussou Dieng ak Paté Sey bu dëkk Mbour ñoñu ne ko ah yow di nga ko da nga ne Babacar dina ko fekke waaye ñun nag mu ne déedéet yéen ñemewuma wax seen cas ñemewuma wax ci suma cas waaye Babacar mii gis naa ne dina ko fekk te fitam yegg na pour ne li ma ko yóbbante mu wax ko waa réew ma ma ne ko d' accord bi ñu demee ba loolu mu ne ma kii remplacé Ablaye Wade moo tax sax ma tuddal la Ablaye Wade moom Cheikh Anta waaw ma ne ko kii remplacé Ablaye Wade kan la mu ne koo xam ni kii la Sénégal yëpp boo leen laajoon ndax ñu ngi ko doon xaar pour fu nekk président kenn du la ko wax mu ne moom ci boppam boo ko laajoon du la ko wax waaye nag yàlla daf koy indi pour mu teg Sénégal ci yoon mais loolu Babacar bu ko deful musiba bu rëy la ci moom ma ne ko ndax lan mu ne ma ma ne ko mais man li ma jaaxal lan lay tege Sénégal ci yoon mu ne teg Sénégal ci yoon lu tuuti la na def ay institution yoo xam ne gannaawam kenn dootul jalgati constitution Sénégal loolu laa bëgg te moom moo ko war a def te pourtant Macky Sall bi muy départ exactement loolu la waxoon ne moo lay def léegi nag nee na ma bu ko deful ñetti dee ñu ngi koy xaar ma ne ko ah bon ñetti dee de waaw nan la koy benn nit di dee ñetti dee mu ne du di nga ko fekkee yow seede nga bu fekkee ne tegul Sénégal ci yoon dina dem ba xam ni dee biy jiitu mooy moralement il va mourir moralement ma ne ko xawma loolu wax ko ci wolof mu ne dina dem ba xam ni lépp lu mu wax xale yu tuuti ñooy wax ne day fen de bu ko kenn déglu day fen ma ne kooku benn dee la mu ne deuxième dee bi moo di ne day dee politiquement ma ne ko nan lay dee politiquement mu ne du di nga fekkee yow su yaay suma seede sawar naa pour di la wax bu boobaa deewu politiqueam day nekk ne day dem ba xam ne ñi mu àndaloon créer parti ñoom lay dàq ci biti jël ñi xam ne ñoo ko gënoon bañ mu taf ci boppam mu ne loolu de politique la mais Cheikh Anta moom nit la wala lan la moom mu ne ma léegi nag ñetteeli dee bi gëm ko te ñaanal audience nga waxal ma ko lii ne Cheikh Anta moo ma ko waxoon en 82 ne yàlla dina la indi nga teg la ci bopp Sénégal waaye li mu la indee loolu dong mën a def pour mucc boo ko deful doo mucc moo di lan moo di ne nga def ay institution yoo xam ne ça sera verrouillé kenn dootul mën a jalgati constitution Sénégal boo ko deful doo wàcc ak bakkan ci nguur ma ne ko wàcc ak mu ne day dee physiquement ñetti dee yi booboo koy ñetteel boo demee nag ne ko te ñaan naa ci audience ñaari yoon au palais dañu may accordeel bu ma demee ba buntu palais ñu ne audience yi annulé nañu ko ndax Ablaye Wade mu ngay def manifestation place de l'obélisque ñu annulé audience yi ma ne ah kon nag amul chance mais Cheikh Anta Sëñ Faye Cheikh Anta bi mu lay wax loolu boobu Ablaye Wade nekkul président c' est très très loin de ça waaw boobu kenn xamuloon sa boobu Sénégal am na ko tudd Macky Sall très bien mais li doyaat mooy Cheikh Anta bi muy wax loolu
daf ko tek ci batine wala dafa jangal société sénégal bi xam ni muy doxé wala qu'est-ce que fa la ko tek ngone société sénégal du meuna xamné xalé moy remplacer Ablaye Wade du meuna xamné Ablaye Wade dina nek président wax ñan ñokoy fal oui té ñu exactement ndaw yoy ñoko fal ñuko don top ñuko don top di daw biñu maggé la falu waaw mo taxone en 2012 wa RND bëggone and ak ki fall Ibrahima Fall man leen ki Sénégal ñu koy xaar du ki Cheikh Anta waxoon ñu and ak dof bobu xamne ngeen bal ma journaliste la woon mu ngi ci Macky Sall leen Abdou Latif Coulibaly Abdou Latif Coulibaly man baar kon dof la moma jangal ñu and dede limu dofé mo dina fi mu jaar moko doflo fi mu jaar moko doflo ñu dem and ak mom mané ko du ki dé